ama bale dal ak population 5 combat bi gis na ni ka ama bale mo wax gëdono xalé moko munte moko ëpp doole ta xamna ni bëgn na lu muy def tamit ta man mom yaakar na ni mir na ni inshallah ama moy dal ma loola gëm te loola fuk parce que man ama la faral to moy sama mbeur suma sen nak mom moy dal len dag la bëna wax passeur rek manam mu def ci combat bi dag dag rek xamni wa passer dal solo war nañu bëren dal deur bi la nak combat du yom rek ci dem jaar keri yom ben di nga ñaan dal mu dal def ndank bu bëre ci jamm no violence quoi la lay ñaan baaso am ndax ci combat ba combat papa saw ama combat bu neex lay do parce que Sénégal jaay ni mom lañuy xaar quoi mais man luma ci combat bi ñoom ñaan ñepp am doole combat bi dina neex dina ko xex combat bi sa sa la combat bi fo mo ñëw def man la man dal ak xel bu dal man bon je pense que combat bu nara neex la wa surtout man mom fonte wu mo lo la mais xam may dal ma ngi wax population dal mo tay gëna tay ci combat xam na ne ko tay la sax gëna tay ci combat ba bon papa saw xam naa ne mbeur bu mën a xeex la bon en plus mën na bëre tamit je pense que moom waaw comme ni mu ko waxee rek na gën a tey rek dina am ndal incha allah non du danger parce que xam naa ne ama bale moom am na ci jóg a entouré bi bëri ñu bëri ñu ko entouré daal waa Guédio waay ñoom Bala Guèye surtout ñoom la de guerre de gars yëpp ñoo ko entouré te am nañ kii si lamb expérience ci lamb te xam naa inshaallah mu dinañ ko jàppale si combat bi inshaallah rabbi avantage moom mu déglu boobi rek parce que boobi instant bi nii dañ koy yëg ci lamb day boo bu loo ko déglu mu ànd ak man non âge du ko defoo sax liggéey la rek dina liggéey sa monop rek parce que combat bi condition physique lay laaj mën na durer à n'importe quel moment xam nga parce que amaa day ñëw bugg a jaar ci kaw paaso paaso tamit day bañ loolu day bëgg a yëg ci kaw daal lu mu soxla moom tamit te waa paase tamit daal luñ ko sas moo tax combat bi du yom quoi 50-50 laa rek mën a jox leen ñaaj ma gën a jox foofu combat bi mooy ama ama moo xale te mooy combat sa am doole ama am na doole mais man lu ma gisee nu ma jàngatee combat bi man pour man daal ama mooy daan papa saw quoi avantage ama si combat bi na teey man si man bu muy ñëw imposé doole na teey déglu papa saw papa so parfois moo dafa nekk mbër boo xam ne bu mbër boo xam ne dañuy ñëw soog papa so boo ko soogee rek dalay waaw mais man lu ma gis si combat bi mais amaana tey déglu papa sow mu bañ a yàqanti combat bi na jël taam mais man xam naa ne bu jàppee papa sow rek combat bi ama papa sow yàgg na ci bërëb waaw yàgg na ci bërëb yaakaar ma ne tant waaw parce que papa sow lu mu dee tey moo ci li ma foog quoi ndax moo ko gën a yàgg ci bëri quoi donc moo ko gën a doon mag quoi donc papa loolu laa foog quoi loolu. Non ci bëri lay jeexee parce que ñoom ñaar ñoom dañuy xeex. Combat bi ça dépend mën na jeexee ci bëri mën na jeexee ci bëri mën na jeexee ci jur waaw mais ñoom ñaar ñëpp yor nañ qualité mbër waaw.